képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. danaa joxe benn misaal fii ci morgue bii ci jumaa ji waxtaan ngi ni dama seeri waxtu bu nekk sonal nañ ñu fi ci ay mbir yoo xamante ne bii yu mel nii lay doon la daan doon ku ne da nga ko daan jël am na fi bés boo xam ne suñu ñi fi nekk ñëpp police lañ yandu ñu di leen enquête ndax lan andi nañ fi ak nit def nañ ko ci chambre froide bi génne nañ ko nee nañ dagg na lu nañ wax ko ca dañoo dagg cërim yóbbu dañoo def nangam yóbbu dañoo def li télévision bi yaakaar naa ñu bari gis nañ ko ci ay réseaux sociaux yi ak yu mel noonu dal nañu fi ay yoon te yàlla xam na ne bañ ko toppee ba egg ba ca fin ba loolu lépp dara amu ci loolu yóbbee nañu li président ñaan di wax léegi dem nañ ba dañoo mujj wut ay caméra de surveillance def ko ci morgue bi te mënoon naa ñàkk waaye jamono moo fi toll ak nit ñi seen esprit toll foofu nga xam ne guddi ak bëccëg bu lëndëmoon ba kër yi si tam bu courant coupé woon itam moom day gis nga xam ne yu mel noonu soo amati bu dikkee da ngay gis waaye bi boobu amee itam teewul léeg-léeg nga denc nit ci morgue bi génn fekk yaram wi dagg wala mu nàngam yooyu nag dafa am yu koy expliquer ñaari yëf mën na koo expliquer benn bi mooy nit ki bu fekkente ne dafa ragal am ndox ci bi muy dund loolu laay joxe misaal bu faatoo mën naa faatu ba noppi bañ tëral ko buñ ko sottee ndox day xëxët yëngatu ba da ngay jàpp ne kii dafa dekki ndax lu mel noonu mënut a am ci ko ragal sedd ba mu ëpp ñu dugal ko ci mu jekki-jekki def ko yëngatu mu dagg dal fenn ci biir ci parce que wañ gi dafa ñaw mu faatu mu dagg ko am na ñoo xam ne it seen yaram dafay wow day wow bu duggee ci glace day wow bu wooyee day teppi ko day fett def ay fett mën naa def ba dagg-dagg yu rëy yooyu yëpp da ciy am li prouvé loolu mooy biñ xasee def caméra de surveillance ak léegi koo ñëwati boo waxee bëggee indi lu mel noonu dañ lay nga toog ba nga ko fi indee ba ni mu jeexee nga xool gis ni kenn duggaatu fa ba waxtu ba nga ko ubbee ba bi nga ko ubbee kenn duggaatu fa bu boobaa koo koy jiñ da ngay mujj wax naan xëy na ay janax ba dugg ak nangam ay defi léegi la indi yeneen teg yoo xam ne yu doy waar leeral lu mel noonu nag dafa mën a am itam ci ab néew boo xam ne mën nañ ko indi léegi mbir mën naa am nit ki faatu ne nañ ko denc keneen jóge fële koo xam ne mën naa joxe misaal sama mbokki sëñ daara yi ndax man ci laa bokk nit mën naa jël doomam yóbbu ko ci daara am na ci ay mbokkam ñoo xam ne d'accorduñ ci mu dem ci daara ñu mu siburu faatu ñu ñëw denc ko ñi d'accord toon ci ne mu dem ci daara dañ ne boo demee xale bi dañ ko dóor wala dañ ko gaañ wala dañ ko nangam dem ci yoon porté plainte ne dañ ko denc ndax dañ ko kii mu deel a faatu nangam su ko defee su fekkente ne amuñoon yenn renseignement yu leer ca bañ koy denc yoo xam ne yu mën a weddi ne loolu mu waaj wax wala lim ñaaw njort am na ci bu boobaa liñ doon bañ day am te loolu dama ko joxe misaal ci parce que ci ñoom laa bokk waaye mën naa am fenn fu bari moo tax bu ñu la waxee ne lii mooy tax a mucc ci lii te loola nekkul lu jafe loo xam ne luñ munta am la waaye defal lu mel noonu te lii kat yaakaar naa yomb na te mën naa protéger kiy denc ak kiy denclu mën a protéger it ña fa nekk te nga xam ne ñoom ñooy saytu barab ya mbir nag bu fekkente ne sa kaso da cee nekk yow muy denclu di kilifa gi nga xam ne yaa joxe digal muy denc kaso ki ñëw di denc ci nekk taxaw ci kaso ki koy may fu mu ko denc nekk ci wax dëgg yàlla loo yàkkamti war ngaa mën a fexe ba teggil ko sa bopp teggil ko sa ñaari bokk yooyu nga xam ne ñoom nga ko seqal kon nag mbir mi du lu metti du lu jafe du dara lu dul bëgg ak leer bëgg lu yomb ci nit ñi bëggit ëllëg
dara bañ cee toppaat ki ko def. yàlla na nga xam yooyu yëpp mën naa am ba noppi ay toppaat am ci. ndax nit ñi léegi ñoo toll foofu bàyyeetuñ dara lu xew lu nekk kenn ku nekk day bëgg xam-xamu boppam. indi ca nangam ba dana ko jaral def lu ne ngir loola am. te yoon it nag ñoom boo leen si siiree ne leen nangam dafa am seen sañ-sañ mooy ñu toppi ndax loola lu wér la wala du lu wér. loolu lu mu nekkul lu mën a ñàkk soo dikkee ne nangam am na. te nangam joojee ñu ay nit seq ko kenn ca ñoom dikk ne nangam am na faaw dañuy xooli ñoom ba xam loolu am na wala amut. xool googee nag bokk na ci li leen koy jàppandal mooy lii bokk na ci liy jàppandal loolu ba nga xam ne ki nga xam ne yàlla def nañuy suturaal ko. sutura soosa du xawi ko. te dañ ci ab jullit ba noppi sulliwaat ko ci conditions yi dañuy dem seeti rek ba xam lu ko rey. wax dëgg nekkul sutura ci. jullit kooku ko mën a teggil nag wax dëgg yàlla teggil ko mooy la gën. soo amee ak ñaaw njort jaarale ko fi nga koy jaarale ñaaw njort firiwul ne li nga ñaaw njort day am. dafa am manees na fee indi am nit ñu gis ci moom ab gaañu boo xam ne bu bees la mën na am gaañu booba gaañu woon na ko te faatu ko. buñ ko xoolee te nga xam ne gaañu boobu faatu ko waaye dafa daa daje rek. ak bi mu daataa wér mu faatu. ñu denc ko ci jamono ñooy. su fekkente ne gaañu boobu nag ca la sabab moo faatu ñu xool lu ko gaañ. ndax dafa doon gaañu boo xam ne du tayeef moom moo gaañu te teyu ko wala ndax dañ koo gaañ wala ndax ki ko gaañ da koo tey ndax ki ko gaañ teyu ko. comme ni mu ko waxoon léegi jublu ga la ñuy xool. loolu nag yoon a koy seet. waaye du ñun ñoo koy seet. ñun dal lañ ca am mooy bu accès des na ko xool ni ko sëñ Maxtaar waxe woon léegi ña fa nekk danañ ko xool. saytu ba ca war. buñ ca gisee luñ wóoluwut nag. wax dëgg yàlla dañ koy jox ña seen xam-xam màcc jëm ci loolu ak ñi nga xam ne ñoom la ko yoon jox ñu dem saytu ko ba xam lu te ne waaye ñun nag président waxoon na ko léegi laa talqu bi aydikum ila tahluka duñ jël suñu bopp rek di ko tayle ci loo xam ne luñ xam la kon loolu mooy li nga xam ne rek moom laa bëggoon a tënkee di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy maye mu may defal ñu jàmm lii ñuy wax itam ñu déggee ko ni ñu ko waxee rek déggee ko itam ni nga xam ne noonu lañ ci jublu ak li nga xam ne itam moom la sëriñ bëgg mooy ñëpp déggoo te dëppook yoon ñëpp déggoo te dëppoo ak yoon loolu mooy bëgg-bëggub sëriñ bi moom la santoon président bi moom la santoon monsieur le maire moom la ñu santoon itam loolu it ci tànk yooyu rek ci la ñuy dox waaye président nag ak maire ñoom itam def nañ ci lu am solo te mooy yombalal ko ñi nga xam ne ñooy ñëw ba kenn du ci sonn ki ñëw ba agsi Mbàkke war a wàññi ko waat demaat ca buntu Mbàkke fa maire yi ba nekk diwti ko it xëy na metti na loolu moo tax ñoom ñu déggoo ci indi fii benn officier boo xam ne day yor délégation maire signature maire ca barab ba maanaam ko agsi boo dëppoo ak yoon mu mën laa defaral kayit waaye nag soo dikkee moom it nag mu am lënt ci li nga andi wax dëgg yàlla moom it li may waxoon léegi ci ñu bañal ko suñu bopp moom it mu lay bañal boppam lu tay la boppam ci néew boo xam ne xamu ko xamuti bokkam wala xam na ko sax waaye am na lu ci lënt te loola mën na ko indil jafe-jafe moom it wax dëgg yàlla day dawale boppam loolu ne ko ñëpp xamee noonu ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu xàq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar jërëjëf président Cheikh Niane jërëjëf sëriñ Makhtar Kane ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ àndoon muy plateau bi spécial ñu doon waxtaanee ponk bu am solo mu jëm rek ci ni nga xam ne noonu la ñuy dencee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyi ko wujj suñu borom ni nga xam ne noonu la ko charte réew mi di Sénégal gi ñu nekk tënkee waaye nag mu nekk lool dañ ciy liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba di waa daayira
Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom ñooy saytu lu ni mel ci armeel yi nga xam ne moom moo di Baqiya nga xam ne ñoom ñu ngi ciy liggéey ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor fànn googu muy waa commune bi nga xam ne genn réeroo du am ci fànn googu ñu ngi doxal li nga xam ne moom la yoonu Sénégal wax waaye it ñu sàmmante li nga xam ne moom la charia wax ci fànn googu nga xam ne lépp rek ñu ngi ko ànd teg ko ci yoon nga xam ne képp ku fa ñëw boo jaaree ci yoon la nga bëgg da nga ko mën a am waaye bu jaarul ci yoon it dañ koy jaarale fa nga xam ne fa la war a jaar ba mbir mi mën a sotti nga mën a denc ki nga xam ne moom nga war a denc ñi am mbégte lool di leen santaat sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci équipe technique bi ci njiital Serigne Djili Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi ñu dig leen daje incha allah ci yeneen i plateau fii ci Touba Mbacké wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf